أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk mi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñëwaat nañ ak yow ci sa kër xam sa diine keroog ñu doon waxtaane lan mooy waral sangu set waxoon nañ juróomi mbir moo koy waral ci juróom yooyu ñu jëloon ci benn mu des ñeent ci ñeent yooyu la ñuy ñëw jëlaat ci benn wala ñu ñëw jël ci ñaar loolu mooy lan mooy alxayd wa nifaas bu ñu waxee alxayd xel yi dinañ dem ci li ñuy wax règle wala li ñuy wax deretu mbërëg mooy lan mooy deret la joo xam ne day génn ci soxna day génn ci jigéen te du ànd ak benn sabab amul lenn luy waral deret di génn nekkul ne dafa am doom moo tax deret di génn nekkul ne dafa feebar moo tax deret bi di génn amul benn sabab buy tax deret bi di génn deret day génn naturellement ndax lan ndax yàlla moo ko mooñaale nàcc boobu mu koy dal saa su nekk weer wu nekk wala lu gën a yiis weer wala lu ëpp weer deret bi nag su génnee dafa am luy war ci kaw soxna si loolu lañ bëgg a ñëw waxtaane ko ak deret bi bu dogee lan mooy nekk àtteem nan lay sangoo waxoon nañu ko nee nañ deret bi dogee sangu daf koy war kon deret bi day génn ci ñetti catégorie lay am nag ñetti façon jigéen ñoo am dafa am ki ñuy wax al mubtadaa am ki ñuy wax mu'taada am ki ñuy wax al xaamil ki ci njëkk mooy al mubtadaa mooy ki nga xam ne mosul gis deret xale bu jigéen la day soog a nekk jànq mu tàmbali di gis deret kooku deret bi nan lay mel kooku deret bi su xasee ba tàmbali koo gis deret bi àtte bi mooy amul aada amul mbaax kii duñ ko wax mbaax ndax lan amul 3 jours la koy gis mu dog amul 5 jours la moom xamagul lan la kon moom day continuer di ko xool rek su amee 3 jours dog na mu sangu bu dogul mu continuer bu dogee baax na bu dogul mu continuer ba muy yegg fukki fan ak juróom li gën a bëri nag ca la muy gis fukki fan ak juróom la bu ëppee fukki fan ak juróom rek nekkatul deretu règle comme mbërëg nan lay doon deretu feebar lay doon kon jàngaru lay doon kon nga dégg ci li gën a bëri 15 jours la li gën a néew amul àpp mun na nekk benn jour mun na sax nekk xaaju fan mun na nekk sax 1 heure de temps waaye li gën a bëri moom 15 jours lay doon ki ci topp mooy kan al mu'taada mooy lan mooy li ñuy faral di dégg mbaax mooy ki nga xam ne baaxoo na di gis deret ki nga xam ne dafa baaxoo di gis deret nag kooku mbaaxam rek lay compter mbaaxam lan la 5 jours la moom saa yu ñëwee deret bi bu diiree ba diiree 5 jours lay doon kon moom day xool deret bi bu motee 5 jours mu set mu sangu dem julli ji su fekkee yegg na 5 jours setul nag day continuer di lim maanaam daf ciy yokk 3 jours daf ciy yokk 3 jours su setee baax na su setul baax na mu dem sangu julli mu jàpp deret buy ñëw bi deretu feebar la su fekkee nag mbaaxam que 12 jours la ñëw na ba 12e jour bi setul day continuer 3 jours mu nekk 15 jours su fekkee mbaaxam 13 jours la nag kooku du mun a yokk 3 jours ndax bu yokkee 3 jours day nekk 16 jours ndax 13 plus 3 16 lay doon kon ñaata lay yokk 2 jours lay doon maanaam da ngay yokk feek du weesu fukki fan ak juróom kon lii mooy seen àtte kii soog a tàmbali ak ki nga xam ne dafa am mbaax bi nag soit mu nekk 3 jours wala 1 jour wala 2 wala 3 wala 4 wala 10 wala 14 ala kulli xaal daal lépp loo xam ne lii mooy sa mbaax li gën a bëri li nga koy gis daal saa yu ñëwee rek du passé 5 jours yow 5 jours da ngay xool bii yoon bu ñëwee nag weesu 5 jours yi charia daf la naan bul sangu de yokk ci 3 jours 3 jours yi nag nekkul forcé la da ngay yokk benn jour bu setul nga yokkaat benn bu setul nga yokkaat bu muy 3 jours bu setee baax na bu setul baax na nga jàpp ne deret bii di ñëw nekkatul deretu règle deretu feebar la kon lan mooy àtte deretu feebar dinañ ci ñëw ñetteel bi mooy soxna si nga xam ne dafa wonnu lor bariwul lu muy gis deret waaye su ko gisee bariwul lu muy am nag mais dana am su demee ba am nag ginnaaw 3 mois mu gis deret kooku deret bi dañuy wax ne bu bëree ba bëri du nekkati 15 jours maanaam 20 jours lay doon bu bëree ba bëri 20 jours lay doon bi maanaam 15 la bu setul mu yokk ci 5 muy 20 jours su fekkee nag ëmb bi dafa am 6 mois jëm kaw mu gis deret foofu bu bëree bu bëri 1 mois lay doon mun na durer 1 mois kon nga gis ne ñaar yi nii la
su fekkee moins de 6 mois la diggante 3 mois ba 6 mois jàpp 6 mois heure bu fa gisee deret nag na jàpp ne su ëppee 15 jours du sangu ndax day jàpp ne deret bi ba tey deretu règle la da ciy yokk yeneen 5 jours muy 20 jours su ëppee 6 mois nag mu yokk ci 10 jours ci 20 jours yi muy 30 jours bu bëree bu bëri. léegi mu des jigéen ji nga xam ne wax nañ ko léegi borom mbaax la mbaaxam 5 jours la tey mu gis 2 jours mu set heure bu setee doonte ne mbaaxam 5 jours la waaye heure bu setee day war ci moom mu dem sangu julli ji du wax ne sama mbaax 5 jours la damay xaar ba 5 yi mat déedéet doonte ne benn 1 heure de temps da gis mu set war na ci moom mu sangu su fekkee am na borom kër mun na ko dikkal su fekkee itam weeru koor la day woor su fekkee julli la day julli. léegi nag lundi mu gis mbaax mardi mu gis mbaax mu set sangu commencé di julli di woor wala borom këram di ko dikkal mu dem ba mercredi gisul mbaax jeudi mbaax mi ñëwaat nan lay def 2 jours ya mu amoon mooy lundi ak mardi bi day jël jeudi bi compter ko ci lundi ak mardi bi muy 3 kon amoon na 2 jeudi day naan 3 vendredi muy 4 su dogee itam mu sanguwaat julli defaat leneen bu ñëwaatee itam mu compter waat samedi bi 5 mu xam ne am na 5 jours bu ñëwaatee nag si lay yokkaat maanaam toujours heure bu deret bi dogee rek jàppal li nga amoon da nga koy compter donte ne ci benn jour bu mu ñëw 2 heures de temps la ñëw wala 1 heure de temps la ñëw jour boobu da nga koy compter ni jour am nga jour su setee baax na da ngay sangu defaat bu ñëwaatee itam da nga koy jël boole ko la nga amoon nga boole ko nga xool ñaata fan nga am kon lii nga koy boole activé ko noonu kon daal jigéen ci gàttal mooy ñetti catégorie la pour ñu résumer ko bi ci njëkk mooy ki mësul gis mbaax kooku bu gisee mbaax deret bu muy gis day compter rek amagul mbaax maanaam amagul mbaax mooy amagul aada du 3 du 4 mësul gis day continuer waaye lu muy compter li nag du weesu 15 jours ndax jigéen deret bu muy gis bu bëree ba bëri du weesu 15 jours bu ëppee 15 jours rek jàngoro la bu bëree ba bëri mbaaxam du ci weesu 3 jours yeneen bu amee mbaaxam ba pare 5 la wala 3 la du ci yokk lu ëpp 3 bu ko ëppee rek jàngoro la jigéen ji nga xam ne dafa won lor bëriwul lu muy gis mbaax moom bëriwul waaye su ko dalee atteem mooy bu bëree ba bëri moom tamit entre 3 ba 6 mois foofu bu bëree ba bëri 20 jours la 6 jàpp 9 bu bëree ba bëri 1 mois la kon lii mooy li nga xam ne mooy seen atte su fekkee nag jigéen ji nga xam ne dafa wasin mooy beneen bi kooku tamit day waral sangu set xam nga waxoon nañ la lii waral sangu set juróom la ñu wax benn aljanaaba ñu wax alxayd ñetteel bi mooy al nifaas mooy ki nga xam ne dafa wasin deretu gësin soxna si su wasinee rek day génnee deret boobu nag am na li tax mu génn lu tax mu génn mooy wasin bi lu ko wutaleeg bële amul benn sabab bu tax mu génn nekkul dañ koo dóor nekkul dafa feebar nekkul dafa wasin amul lu tax deret bi génn dafa génn naturellement bii nii nag dafa am lu koy génne mooy lan mooy am doom bu amul doom rek boobu du génn léegi nag boobu bu xasee ba génn boobu tamit comme bële rek ngay xool waaye bii mun na diire ba 2 mois bëriwul nag lu mu fay yegg maanaam daf lay waxal rek maximum bu bëree ba bëri 2 mois lay doon moom mun na nekk benn jour mun na nekk 2 jours mun na nekk 3 jours mun na nekk 1 semaine mun na nekk 1 mois waaye bu bëri du weesu 2 mois léegi nag ñoom ñaar ñoo bokk benn àtte mooy ku ciy gis deret bii moo xam xayd bi la moo xam nifaas bi la xayd bi mooy deretu règle nifaas bi mooy deretu njureel ñaar yooyu képp ku ko munti gis ci ñaar ñii du woor du julli su fekkee dafa am boroom kër moom waaye lu ko dalee ci jumbax ba ci bëtu oom yi loolu moom xaraam na ci moom mu bànneex ko maanaam xaraam na rek mu sëy ak moom la bëgg a wax waaw pour ñàkk la rek pour mu bañ a yegg ak moom kon du séq ak boroom këram du julli du woor du dugg jàkk juma jàkk du fa dem nee nañ sax du téye kaamil loolu wax nañ ko waaye laa kulli xaal def nañ ci ab yombal su fekkee jàngkat la comme te ndongo daara la ki nga xam ne bu jàngul rek la mu wëttoon mun na ko rëcc kooku yombalal nañ ko mu téye ab jukki di ci jàng kooku itam Malik yombalal na ko ndax diine ji yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam yassiru
wala tuassiru kon lii mooy li nga xam ne mooy seen àtte waaye nag mbokk mi comme yiñ la wax yii nii lii mooy li nga xam ne moo ko war koor nag daf koy fay koor daf koy fay ba mu des julli moom du ko fay koor da koy fay julli du ko fay kon daal jigéen ji bàyyi li xel del saytu sa bopp nga xool sa tolluwaay nga xool jamono ji nga ko gisee ñaata fan nga ko gis ñaata temps day diire nga mën a xam yow tamit ñaata nga koy naka nga koy attewee ndax lii day dem tënku topp la sax booy gis idda sax nga xam ne deret bi itam moom la ñuy xoolee la ñuy jàppee itam idda comme lii lañ la indiloon tënk nañ juróom yëpp yi waral sangu set ñu baamtu ko janaba la waxoon nañ ñaari xaaj la gis deretu règle wax nañ ko deretu njureel wax nañ ko tub dugg ci lislaam day waral sangu set ak nit ku génn àdduna kon juróom yii nii mooy waral sangu set léegi nag mu des naka la ñuy sangoo set yëpp ñoo bokk façon bañ koy defee waxoon nañ ko mu des naka lañ koy defee bii di ñëw boo ñu toppee incha allah comme wax nañ la koy waral nag dañuy dugg nag wax la naka la ñuy sangoo set ñaata farata la am ñaata sunna la am kayfiye bi naka la loolu yëpp boo ñu toppee ci kattanu borom bi tabaaraka wa taala ci kër gii di xam sa diine dinañ ñëw ànd nafar ko yaatal ko ba mu leer nañ lii lañ leen indiloon tey seen mbokku daar la seen xarit di la ñaan yow mii di mbokk su fekkee gan nga ci kër gi ñu ngi lay ñaan mun nga abonné mun nga ko yaatal itam bala bës itam cloche notification lépp lu ñu def bees rek dina yegg si ci yow mun nga ko partager ak yeneen mbokk yi